salaamaaleykum mbokk yi ànd ak seen chaîne YouTube Daara Alquran ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen dalal seen chaîne YouTube bu mag bi di Daara Alquran di continuer suñu leçon yi ñu doon def démb fi ñu yemoon dañuy continuer tey démb ñu yemoon kalamana tey ñu war continuer kon loolu ngeen gis ci tableau bi muy hë moom noonu dong lañ koy tuddee dara amul lu si yokk amul lu si wàññeeku danañ koy jëlee sëg dënn bi ci topp di wa moom da ngeen ñëw rek tamit wax simplement mu dem wa bi ci topp di ya ñoom ñett ñëpp kon ñëpp yomb nañoo wax yomb naa maîtriser tamit kon muy wa ya baatu ya boobu nag fi la xarfu abajada yi di jeexe maanaam buñ génnee baatu ya googu fi la ñuy yem maanaam tableau biñ leen wanoon sa tàmbalimaa ba muy tableau abajada bi mi ngi yem ci baatu ya bi léegi li ñu war a dugg muy i bi ti si waaye balaa ñu fay dugg dañuy jàng xarfu masque yatt ca kaw naka lañ koy boole loolu la ñuy jàng ba pare doogay dugg ci i bi ti si kon ñu bàyyi si xel leçon bi ñëwaat foofu la ñuy tàmbalee mooy maanaam daal léegi ci gàttal jeexal nañu benn côté benn pàcc bu ndaw jeexal nañ ko dañuy duggaat si beneen pàcc boo defee ñu bàyyi si xel ti maîtriser affaire yi moo ci gën a am solo daal wasalaamaaleykum wa rahmatullah